jërëjëf mbokku téléspectateur yi ñuy seetaan ci Bassirou Thiam bu Louga ñu fas yéene def ak yéen waxtaane bis ak xew-xew bu màgg ban bis la ak ban xew-xew la le 12 août 1895 ba léegi ñuy màggal gu màgg muy le 12 août tey nag ñu koy màggal le 12 août 2021 di histoire boo xam ni histoire retiendra la ci yoonu Mouride ndax fii la Cheikhul Khadim 1895 ba mu déparé fa nga xam ni moo di Mbacke Bari Jolof jóge fa jaar jeewal fii la jaar di Louga fii nag moom la ñuy màggal moo tax ñuy fas yéene ànd ak yow tuuti lenn ci ay histoire fas yéene waxtaan yéen gaar bi nag bu ñu ko waxee mi ngi fii ci Louga nekk fi nga xam ni moo di gannaaw kër maam Cheikh Ahmadoul Kabir Mbaye féete ko ci penku bi kon penku la boo xam ni penku bu doy waar la gars yi ku bëgg a xam histoire gaar ba le 12 août 1895 toppal Bassirou Thiam bu Louga ñu dugg xoolaat leen wal leen kàddu gi ak ziar lépp. jërëjëf mbokku téléspectateurs yi niñ ko waxee woon bi ñu jógee ci fi nga xam ni mooy ci raay bi 1895 pàkk bi ma taxaw di pàkk boo xam ni histoire la ci yoon wi fii la Cheikhul Khadim bi mu fi wàccee jógee Mbacke Bari Jolof fii la wàccat ci kaddu gu sell gi ci kaddu gu yiw gi amal fii jullik ñaari rakka googu nag histoire bi lu ci bari ñi ngi faral di wax ban julli la waaye jullik tàkkusaan googu nag moom la le 12 août fi mu toll nii ñu ngi koy waajal ay simili néew moo ci des ñu amal julli googu kon histoire bi dañ ci ànd ak ay kilifa dañ ci ànd ak ay ndaanaan dañ ci ànd ak ay boromi xam-xam yoo xam ne histoire 1895 ba léegi ñi ngi amal ziar bi de le 12 août loolu nag télévision bu mag bi site bu mag bi la première chaîne site Facebook YouTube Bassirou Thiam borom Louga moom lañ ci àndal ak yéen ne sut ñu ànd ak yéen ci julli takkusaan gi Cheikhul Khadim fi la ko julli woon murid yi taalibe yi képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah bëgg a barkeelu ci julli googu ne sut daal lañ ci wan ay image ngeen am ko ci julli gi asalaamaaleykum wa rahmatullah. hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamat salaatu allahu akbar la ilaha illa Allahu akbar. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن
يفترون على الله الكذب لا يفلحون بمخجل النوار يا الله يا رحمن يا رحيم يا من بمجد المجد الخصم يا وجل بدعاء المنتخبات رعاية القرآن بلاي سيدنا نور رسول الله علمني عبد الله خائد الخلق الله للإله سيدنا محمد والآل النلاء سنت بشري مكاتب التسوق أهمدنا ميسرا لما زر ساعة القرآن ونبي ما جادني بسايا ونفي أداني الله بالكتاب ومن أبي بلا إتاب ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد كرامتي يا كوني يا عبد الله قديم عبد الله عبد الله رسولنا أحمد سادر الإله صلى عليه وكفى در الله جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله هذه القصائد قلوب جند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الدين هذه القصائد قلوب جند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الدين أنا والرود والبيان لي سلبت ولبيان أربتي كتاب من المدون وبيو في تتقرنان إذا كتب li fi jot a def nu xam ni wopp ji moo waral lii kon bi ñu xëyee jàng nañu kaamil jàng nañu fi fanweeri kaamil ak benn ci njiital sëñ Youssou Gaye xale yi itam ci daara ji def nañu concours ñoom Ibrahima Dramé leen taxaw waa rabita bi ñoom ñëpp ñu ngi fi bi nu noppee dañuy xaar bu nu tàkkusaan gi jee ñu joxe ñi nga xam ni ñoo raw ñu jox leen seeni neexal waaw kon noonu la tëddee ñu ñaan itam xam ni liggéey bi bu demee nii ñu ñëpp dañ ko war a nangu ndax da daan xew sëñ bi day toog ak ñun ba fajar kon tey nii mu demee ñan ko ànd ñun ñëpp sëñ bi ne nañu ànd ñëpp gëm ni wopp ji doo nga ko waral kon ñu àndandoo moom ni mu ñaanee yàlla na fi wopp jóge bis ne ka tey ndax li ñuy bañ mooy murid ji di leen doon bañ ñoo ko def kon moom loolu rek lay bañ te loolu la ñuy bañal kon ñu takk masque yi te góorgóorlu ndax murid bu am dara day ci ndigal la ko amee waaw te nu yokk ko wërngaal moom nii waaw ndax bu ko neexoon mu ni duma ñëw te bu boobaa dara kon nag ba mu nëbbee lépp ñëw dafa fàtte lépp kon moom yàlla bu mu dajeeg moom mukk yàlla bu nu dajeeg moom mukk wopp ji ñuy xalaat yàlla bu ko gis yàlla bu ñu ko gis te yàlla na fi jóge bis naka tey ci barke Cheikhul Khadim kon mu ngi leen di ziyaare di leen ko fàttali rek sëñ bi nee na nanu góorgóorlu li ñuy bañ buñ ko def mukk li ñu tere itam nañ ci góorgóorlu nan takk masque yi te tegu fi nu war a tegu. ñu ngi leen di ziyaare di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne dañ ci fàttaliku jaar gu fi sëñ Tuubaa jaaroon julli woon bi nga xam ne kon looloo war a jataay bi te julli moom sëriñ Tuubaa fu mu jaar rek ñaare kenn du ko fàtte ndax lam fay def mooy wéetal yàlla kennal yàlla te ba mu waral ndaje mi nga xam ne kon loolu day wane ne kon
jaamu yàlla moo jiitu lépp kon nga xam ne am njàngale la ndax fu mu jaar rek kenn du ko fàtte te julli gam fi julli woon la ñuy fàttaliku kon loolu ab soññi la kon nañ farlu bu baax ci jaamu yàlla bu jamonoy neex nañ nekk ci li ñu yàlla sant buy naqari nañu nekk ci li ñu yàlla sant waaw bu ko defee kon ñu ngi siyaare ñëpp siyaare bi nag ñu jiital ci sëriñ Muntaxa di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba lim yéene ci lislaam ji ak ci doomu aadama yëpp rawatina ci jullit ñi yàlla na ko yàlla mottali defe naa ne bis bi mu woote woon démb rek loolu rek ndax mbir mi ñaan ci la bokk ndax ab jullit am pajoom day sabablu ci saahir waaye nag ànd nag di ñaan yàlla waaw day sabablu ci saahir lu mbir mi laaj ci mooy toog sàmmonte waaye nag ak di ñaan yàlla waaw ñaan yàlla ndax yàlla ko fi andi waaw yàlla ko fi andi yàlla moo ko fi andi te moo ko fi mën a jële kon bu ko defee ñuy bàyyi xel bu baax a baax te bàyyi xelit li ko fi andi bokk na ci mooy doomu aadama yi mooy ci kaw suuf ak ñàkk a sàmmonteeg li yàlla santaane rek loolu moom mooy li ko fi andi dëgg ndax loolu yàlla ko wax zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat aydi nnaas liyudiqahum ba'da allati amilu la'allahum yarji'un loolu suñ borom wax doomu aadama yi seen yàq day law di law ba yamatul ci suuf sax jaww jeeg géej géej jéeri ji yépp seen ak yàqu doomu aadama àgg na ci loolu nag bu àggee foofu nag yàlla dana leen nattu ngir ñu dellu seen xel kon bu ko defee li jiitu ci loolu mooy fexe ba mooy yàlla ak yu ni mel ñu bañ koy di ko dooleel waaw buñ ko bëggee dooleel ba noppi di saafarawu ak luñ mën a saafarawu ci saahir luñ mën a moytu ci saahir bu fekkente ne li ñu yàlla tere bàyyiwuñ ko ñu ngi ci di ko dooleel booy ba ñu xam ne loolu du saafarawu mukk saafara su jur jàngoro dong la kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne looloo ko fi mën a jële toroxluwaat dellu ci yàlla te it nag ndax ñaar mënuñoo bokk maanaam bëgg yàlla jële ko fi ba noppet ñu nekk ci la muy tere lépp bàyyiwuñ ci dara loolu mënta nekk kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaw kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di sant bu baax it sëñ Sidi Gueye mi nga xam ne moo fi jiite ak ñi bokkal jàkka ji ñëpp sëñ Mouhamadou Lo ñi leen di jàppale ñëpp ñu ngi koy nuyu bi nag ñu ngi koy teg ci loxo sëñ Makhtar Diouf moom mi nga xam ne moom it lépp mooma barab bi ku ne xam na ne moo fi nekk ba fi dara newul amul fenn yitte amul soxla ci jaboot amul soxla ci kër amul soxla ci alal nekk fi ba mel nii mu mel gannaaw yàlla kon moom it ku mat a sant la ku mat a ñaanal la kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal bu baax a baax di ñaan yàlla wéral ko te guddal fanam di ñaanal it
sëñ Sidi Gueye ak sëñ Mouhamed Lo ak ñi leen di jàppale ñëpp. waaw ñu ngi siyaare ñi fi teew ñëpp waa tund yi yëpp teew nañ fi sëñ Nasir yabal na fi sëñ Yuusu ak sëñ Mbàkke Gay ñu ànd ak seeni njaboot. ñu ngi sant waa tund yi yëpp rek waa dëkk bi dëkk yi fi wër yëpp Makka Barage Jëlelu Silla Paale nag Ndaam ak Kamit ak ñoom ñëpp wax dëgg xam nañ ne taxawaay bañ fi daan am taxawaay boobu lañ fi am kon ñu ngi ñaan yàgg ko fekkee at yu bëree bëri te yàlla may ñu wér gudd fan te àggale yéene yëpp waaw di ñaan balaa bi ak bépp balaa rek yàlla musal ñu ci. sëñ Xaadim Gay waaw sëñ Xaadim Gay ñu ngi ànd ak sëñ Mbàkke ak sëñ Yuusu moom ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Maam Balla Njaay waaw sëñ Maam Balla Njaay sëñ Ibrahima Dramé moom ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi taxaw moo waa Rabita bi sëñ Jaga taxaw fe wuutu ñu ci njàngum alxuraan meeg waaw ak ñu mu àndal ñëpp sëñ Manta Diop sëñ Ibrahima Diaw teewal fi sëñ Koddeloo moom it ñu ngi koy sant bu baax moom ñu mu àndal ñëpp di sant ñëpp di leen gërëm xëy na bëggoon nañ jataay bi gën a kii waaye ni jamono demee moo tax rek xam naa dañuy moo tax ba looloo tax rek waaye ñu ngi sant bu baax rek waaye di soññee rek xam ne doomu aadama moom yàlla ko bindee yàlla da ko bind wàcce ko ci àdduna sant ko mu jaamu ko te moytu lim koy tere lim ko digal njariñam doo nga ca ne lim koy tere loraange doo nga ca ne waaye nag doomu aadama bu dee mi ngi ci jaamu yàlla léeg-léeg mu am ay rëcc-rëcc ndax jaamu yàlla gi nañ ko war a defe mu mat dana am ay manki li ñu tereet léeg-léeg mën naa am ay ñu xaw a maam léeg-léeg dem ca bu ko defee loolu nag manki yooyu bu doonee ci jamono jii wala ci doxini àdduna niñ ko mën a misaale mooy kuy def examen léeg-léeg bu ay kiyam manqué léeg-léeg nga mayaat ko beneen sens bu ko defee ngir mu mën a mottali manqué yooyu bu ko defee nag tuub ak bàyyi li ñu yàlla tere delloo si suñ xel loolu mooy loolu moo koy réparé waaw bu ko defee nag doomu aadama yi buñ ëppalee nag manqué yooyu buñ ko defee rek nañ gaaw tuub buñ tuubul rek faaw nattu moo koy mottali nañ daal di gaaw tuub ca saasa bu dul loolu rek nattu moo koy mottali nattu mooy mottali manqué yooyu kon bu ko defee ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ndax yàlla moo ne woon danañ leen natt ci ragal ak xiif ak wàññiku alal ak wàññiku bakkan ak wàññiku gàncax yooyu yëpp te loolu li koy andi rek mooy yàqu jamono rek waaw kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax rawatina nag ñi nga xam ne ñoo méngi wàllu àdduna bi ñu ciy dimbale nit ñi bu baax a baax télé yi yiñ ciy génne maanaam doy na waar lool waaw te
dimbali nit ña rawatina ñi ci ëpp ca seeni bëgg-bëgg kon buñ fexe woon ba yu yàqu-yàqu yu bari yu ñuy génne ci média beeg yu demee noonu ñu ba kenn du ko ñëwee génne publiquement ndax lu bon moom ku ko mënta ñàkk defit na yam ci yow na nga ko def te na nga ko suturaal mu yam ci yow waaye nag buñ demee ba lu bon kenn ñu koy fésal ñépp di ko gis di ko dooleel ci anam yoo xam ne genn làq-làqal amut loolu nag kon natt buñ gis rek bay woo ñu seenu gëne natt buñ gis rek ab tàmbuli na waaye bu ko gën a doy waar a ngi ci kanam kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh